salaamaaleykum yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi sunu formation Python. si vidéo yi la jàll gisoon nan lan mooy Python nan nga koy installer wax ci commentaire variable yeeg ci mujjantal gi tamit gis nan xeetu données yi nga xamante ne wala yenn xeetu données yi nga xamante ne am nañ ko ci Python. ñu awoon ci lu jëm si wàllu number yi numéro yeeg yooyu noonu dinañ continuer fi ñu yemoon tey ak liste. dinañ wax lan mooy liste, nan nga koy créer ak nan nga ci defee yenn modification yi si boo bëggee ajouter wala nga bëgg a supprimer ci biir liste bi. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si. dañuy ubbi ci nu ideal bi. imagine léegi comme benn développeur yow am ku ñëw moo xam dafa yor ay client wala nangam mu ne la man dama am lu tolloog 100 wala 150 wala 200 clients dama bëgg nga bindal ma seen tur. bu boobaa nan ngay def bu ne lee am naa 100 ndax da ngay def di créer ku ne variable comme di def client exemple 1 mi ngi tudd nangam Ahmed, client comme 2 mi ngi tudd Moussa, client 3 mi ngi tudd Fallou. ndax ni ngay def ba àgg fii 100 wala 150 wala yi nga xamante ni moom la jox pour nga bindal ko li yoon la waaye jafe na lool. xamante ni ngay bind di wàcc di bind di wàcc doo xam fan ngay yem. imaginer nga utiliser lu mel ne liste danga ko mën a utiliser comme genre yu fu mel ne nii comme soo bëggee def noonu comme ñu créer benn liste mën ngaa créer benn liste tur yi nga soxla yëpp nga defandoo ko fa di mën a modifier wala nga dolli wala nga wàññi comparer comme boo utiliser woon yoon bi ku ne nga créer ko variable ci bam jeex. nga gis ne boo demee bay programmer yenn yi sa niveau gën a yéeg dangay gis ne lu am njëriñ la. comme su ma ko bëggee créer mën ngaa def nii créer variable bi def nii xoolal mandarga bi gis ko bu baax mandarga bi nga koy jox bind li ngay bind ci biir. li ngay bind ci biir mën naa nekk strings, mën naa nekk float, mën naa nekk booleans. nga gis ne yooyu yëpp mën na ko jël. nga gis ne saa muy bind yii yëpp mën naa dugg ci biir liste bi def nii. nga gis ne bu ma jëlee lu mel ni strings dama koy dugal ci biir gémé. su ma ko bëggee dolli leneen damay def comma bi. nga gis ne mën na maa def nii xanaa moo gën a yomb lool pour dolli ci lii nga xam ne mën naa nekk rek. su ma defee entrée créer na ma liste fi mu toll nii nga gis ne su ma defoon print fii liste bi nga xam ne créé woon naa ko moo nekk nii. xam te ne saa su ma ko printé ma officiellement tur yëpp. imaginer utiliser nga yoon bi nii bind tur yi ngay bind wala information yi nga xam ne moom nga koy jox ba matal. léegi ma ñëw print lii lépp mu officiellement yii yëpp mu nekk lu bari mu ne position 5 kan moo fa nekk wala ban tur moo fa nekk. nan ngay def nga xam ne mën ngaa utiliser lu ñuy wax indexing ni mën nga ko utiliser pour xam ku ne position bu ne ak ka fa nekk. dangay gis ne li ñuy wax indexing si liste comme Ahmed mii nii am na position bu mu yore, Moussa noonu, Fall noonu ak lépp ba liste bi di jeex. nga gis ne bu dee ñun bu ñu wàññi lan la ñuy def dañuy wax 1 2 3 continuer. bu dee comme programmation fii nan la ñuy def bu ñu wàññi lii day nekk 0 lii nekk 1 lii nekk 2 lii nekk 3 noonu day continuer
buñ commencé fii lii day nekk -1 -2 ba fi nu yem nga xam ne buñ utiliser indexing mën nañ koo jox benn position pour mu wax ñu ban tur fa nekk wala ban xeetu doon wala information ban moo fa nekk. buñ bëggee utiliser indexing tamit même mandarga yi nga xam ne moom lañ doon utiliser pour créer liste moom la ñuy utiliser nga gis ne su ma defoon print ni jox ko variable bi ñii rek laay def mandarga bi jox ko exemple 0 wala 1 wala 2 léegi naa ko jox 2 nga xam 2 kan moo fa nekk su ma defee entrée affiché na ma Fallou gis ne position 2 bi Fallou moo fa nekk. naka noonu mën nga koo def exemple ñu def 0 nga xool Ahmed moo fa nekk. léegi tamit ba tey mën nga affiché lu ëpp benn tur comme mën nga ko jox position diggante nangam ba nangam comme mën na maa def print nii ne ko position diggante 0 0 gis nga jox ko mandarga bi 0 ba position bi nga xam ne foofu nga bëgg mu affiché la ko wala foofu nga bëgg mu yem fa comme naa ko jox 2 nga xool su ma defee entrée ngay gis ne affiché na Ahmed ak Moussa muy 0 ak 1 bi ñoom la may affiché bu ko joxoon ba 3 ba affiché la Fallou comme noonu lay continuer. mën na maa commencer fii tamit ci dernière bi comme def print naa def -1 nga xool bindal na ma maam nga gis ne ci suuf la jóge naka noonu su ma defoon lu mel ne print exemple defal lu mel ne entrée nga gis ne fi mu commencé 2 -2 bi ba fi mu yem nga gis ne affiché wul maam gi affiché wul bii ne nga gis ne comme indexing mën nañ koo utiliser pour génne jox ko benn position comme moo jox ñu ban tur moo fa nekk wala déet gis ne mën nga koo jox commencé fii moo xam moyen mu commencé moyen ba fi nga ko jox pour mu yem fa wala mu nga jox ko benn rek wala nga jox ko diggante nangam ba diggante beneen nga gis ne comme fii nii su ma defoon print pour mu gën a leer pour ci kaw gën a leer su ma defoon nii wala ma def diggante 2 ba fi mu yem su ma deful dara rek automatique mooy ba foofu fa mu yem comme fii nii ngay gis ne 0 1 2 Fallou lay commencé ba fa mu yem su ma defee entrée gis nga ko fu mu commencé ba fa mu yem nga gis ne loolu mooy indexing ci liste fii. mën nañ ko mise à jour ba léegi comme information yi nga xam ne moo nekk ci biir liste bi comme Ahmed Moussa nangam mën nga ko mise à jour ne ko nangam kat nangam laa soxla na ma ko modifier comme su ma defoon client exemple mën nga ko jox position bi comme position Ahmed 0 la nekk mën na ko Ahmed bii ka nekk 0 remplacer ma ko nga bindal ma fa exemple jox ko beneen tur comme lu mel ne Bintu nii su ma defee entrée léegi wala print nii dangay gis ne remplacer na ma ko defal ma ci Bintu naka noonu Moussa naka noonu Fallou boo ko joxee ban la nekk rek tur bi comme fii 2 la boo ko joxoon 2 jox ko beneen mu changer ma ko. bu dee léegi dañoo bëgg a ajouter dara ci biir liste bi nan la ni def am nañ ay yoon yu bari yi nga xam ne mën nañ ko utiliser. ma start cell bi
wala ma commencé waat ko ma pause vidéo bi. aco ñu créer beneen liste exemple. mën nañoo créer fii def lu mel ne wàññi comme ñu tënk ko noonu nekk ko liste range 1 ba 11 nii exemple. lii benn duñ ko waxee benn fonction la boo xam ne mën nañ ko utiliser pour ñu bindal ñu automatique 1 ba 10 waaye na ko dugal ci liste. dama ko entrer liste range ni 1 ba 11 ni su ma defee print bindal na ma ko comme créer na ko benn variable automatique def ko ci. léegi mën nañoo ajouter dara ci biir liste bi nii moo xam utiliser lu mel ne append mën nañ koo utiliser pour ajouter dara ci biir liste bi xam te ne si dernière ba la koy ajouter comme append. nan la ñuy def may def variable bi point append man kat dama bëgg nga ajouter ma exemple false. su ma defee print ajouter na ko waaye imaginer su ma defoon append lu mel ne false defaat ni def true wala 4 su ma entrer dinaan la bii nii kat du jël ñaari argument te yow da nga koo jox benn rek lay jël nga xam ne kon append mën nañ ko utiliser pour ajouter benn rek ci biir liste bi mu jiitu li nga xam ne mën nañ koo utiliser muy append. su ma defee nii mën na ma koo defaat one append ajouter ma Fatim entrée one nga gis ni ajouté na ko ci biir liste bi. mën ngaa utiliser length comme nii lañ koy bindee ci mat sëkk mooy ab guddaay wala dara. comme su ma defoon am na naa créé waat benn liste bu bees ma def si xarit exemple Daawud voilà. bu ma defoon leen dañ koy tënk ci leen rek mooy wax ma guddaayu comme xarit lan moo fa nekk danaan ma 2 moo fa nekk 2 éléments yi ñoo nekk ci biir. léegi su ma defoon leen ba léegi def waan ngay wax danaan ma 12 kat mi ngi ci biir nga xam ne moom it dañ koy utiliser rawatina lu bari dañ koy utiliser léeg-léeg ay range wala yeneen yi pour xam guddaayu nangam wala lan moo fa nekk nga xam ne mën nga ko utiliser waale ci biir. naka noonu nga mën a utiliser tamit count bi firi wàññi. count mën na maa def exemple xarit daa def count wàññal ma galas. lii da lay wax ñaata yoon la baamu ci biir liste bi mu ne la galas kat benn yoon moom moo fa benn yoon rek la fa nekk. comme su ma defoon xarit ni append ajouter ma galas am nañ 2 galas am nañ 3 kon benn rek lay jël def fi dof. comme ni am nañ fi 3 bu ma defee pour mu wàññil ma ko variable bi konteel ma xarit dot count konteel ma turu wala li nga xam ne moom koy jox ñaata la fa
biir xarit ñaata glace moo fa nekk dinaan ma 3 kat moo fa nekk. nga gis ne mën ngaa utiliser length ak counting yëpp pour jariñoo ko ndax mën ngaa nekk foo xamante ne mën nga koo soxla. ba léegi mën nañoo utiliser pour lu jëm si wàllu dolli nag yooyu extend nii ma créé waat glace Ahmed Moussa Isa nii léegi ci wàllu dolli li da ngay gis ne di liste la mën na maa créé waat beneen liste dolli ko ci xam te ne da koy dolli moom it si dernière bi nga xam ne loolu mën naa utiliser extend nga xam ne day fi taaw yi wala guddal. mën na maa def lu mel ne exemple xarit extend xam te ne boo defee diggante bii nii moom dañ ko utiliser pour boole lu mel ne wala dolli lu mel ne liste. kon da ngay utiliser waat mandargay liste yi day mel ne lii benn liste la ñu koy dolli waat ci biir liste xarit bii nii comme naa bind Fatim Aïcha su ma defee entrée su ma defee print xarit dangay gis ne lii nii nga defoon muy jëmmi liste bi nii dolli na ko ci liste bu njëkk bi muy lii nii glace Ahmed nga gis ne tur yi nga xam te ne moom nga defoon dolli na ko ci jeexantal bi nga xam ne mën ngaa am beneen créer beneen lu mel ne liste daal koy dolli ci beneen boo xamante ne nekkoon na ci. nga gis ne tamit am na ñuy def exemple lu mel ne comme su ma defoon xarit ni su ma defoon lu mel ne ban tur laa ko war a jox naa ko jox anglais rek friends ni exemple su ma defee xarit imagine ma def entrée su ma defee plus ci diggante bi tamit da koy ajouter waaye su ma defee xarit enregistré ko kon il faut nga créer ko benn variable boo xam ne si la koy denc. bu dee lu jëm si wàllu dolli yi ba léegi mën nañoo utiliser insert nga gis ne moom it lu am solo la. naa def ni pour di defaale kii utiliser nañ lu mel ne ab end banaat extend mën nañoo utiliser tamit insert bi firi dugal rek moom lan la wuuteeg lu mel ne biñ njëkkoon a gis muy append bii nii moom bu la neexee mën ngaa xool ban position la nga ne ko dugaleel ma ko fii comme jox ko 0 na ko 0 laa bëgg nga yóbbul ma ko fa wala nga jox ko 2 ne ko 2 laa bëgg nga yóbbul ma ko fa li nga xam ne moom lay dolli comme su ma defoon xarit nii def insert fan laa bëgg mu dollil ma ko fa 0 muy position 0 bii nii yóbbul ma fa li may waaj a bind daal di def virgule bi lan laay bind kon mu ne nga ne ko bindal ma lii nii muy li nga koy waaj a jox lan nga koy jox mën nga koy jox tur bu ne lu mel ne Maamun mu ko joxoon def xarit ngay gis ne position 0 bi dolli na ko ci classe bi léegi moo nekk position numéro 1 nga xam ne moom it am na
kii bu nii rek lay defee position bi fan la mën naa koo jox 4 exemple fii nga jox ko benn tur rim nga gis ne dolli ñu ko fii nii nga gis ne moom it lu am solo la pour boo bëggee xool benn position la direct nga yóbbu ko fa. kon loolu moo aju woon ci buñ bëggee dolli benn tur dolli mel ne boole ëpp benn liste wala ñu dolli daal di fixer benn position. léegi buñ bëggoon a supprimer nan la ñuy def suñ bëggoon a supprimer bu fàtte mandarga yi nga comprendre yi dina la dimbale bu baax si yii di boo demee ba utiliser wala ngay programmer lu gën a li commencement la rek. buñ bëggoon a supprimer am nga ay xeet yu bari yoo xamante ne moom ngay supprimer moom it lan nga bëgg a supprimer dëgg-dëgg. exemple su ma defoon bu doon dama bëgg a supprimer njëkkoon nan woo gis delete mooy ñu supprimer jëmmi variable bi rek ak li ci nekk léppam day dem gisoon nan ko ci jiitu. su ma defoon entrée def xarit dinaan la variable bi kenn déclaré wu ko amut kii nii ndax ñoo ko supprimer xam te il faut ñu créer waat ko boobu moo ci jiitu. mën nañoo jiitu bind tamit ak remove pour ñu supprimer mën nañoo utiliser remove bi firi supprimer wala dindi ci anglais. mën na maa def xarit remove supprimer nga xool lan nga bëgg supprimer nga jox ko supprimer ma turu Ahmed wala supprimer ma nangam wala nang false bu dee boolin la wala numéro beeg yooyu nga jox ko lan la. su ma defee entrée def xarit ngay gis ne supprimer na ma Ahmed. su ma defaatee xarit da def insert ci position 0 bi Ahmed indilaat na ma ko. nga gis ne mën nañoo utiliser remove jox ko li nga xam ne moo xam numéro la moo xam fa booleans la moo xam strings la ñu jox ko lan la mu ngi ci biir liste bi di nekk si liste bi jox ko rek ne ko supprimer ma nangam mu supprimer la ko. ba léegi mën nañoo utiliser pour ñuy supprimer lu mel ne pop buñ ko joxee direct nan lay def bu boobaa day supprimer waaye si jeexantal bi lay commencer. jeexantal bi su ma defoon xarit def pop maa ngi fàtte kii bi entre parenthèses yi supprimer ma Moussa. nga gis ne mën nañoo utiliser variable bii nii pour dindi mu commencer si comme -1 ni ñu ko gise woon. mën nañoo defaat pour fàttaliku extend pour loolu mën ngaa fixer benn tamit utiliser ak pop xamante ne boo defoon nii def pop mën nga koo jox fan la féete 0 1 2 3 4 comme buñ jëloon 1 bi Fatim bii nii suñ defee entrée supprimer nañu turu Fatim. gis ne mën ngaa utiliser pop boo ko joxul benn position utiliser indexing yi automatique day supprimer commencer ci jeexantal bi waaye boo ko joxee position bi day supprimer position bi nga xam ne wala indexing wala numéro bi ka fa turam nekk wala numéro ba fa nekk doo koy supprimer. nga gis ne moom am na pop. nga gis ne tamit bu ñu jeexantalee ci wàllu supprimer yi muy clear nga xam ne mooy effacer rek wuuteeg del wala delete xam te ne moom lañ tënk ci delete nii saa muy supprimer variable bi li ci nekk yëpp moom contenu bi nekk ci biir variable bi rek moom la lay supprimer. su ma defoon xarit affiché na ma lii waaye naa def xarit def clear bu ma defee print ngay gis ne variable bi dara nekku ci dafa vide mën nga see dellu leneen lu bees.
li ñu jeexale vidéo bi mooy boo bëggoon a xool ni am nga yu bari ci biir léegi tur yu bari bëgg xam kat ba xam tur bii mi ngi ci biir wala nekku ci biir nan la ñuy def bu boobaa mën nga ko jox lu mel ne tur bi comme exemple nga ne ko Ahmed ne ko ndax Ahmed kat in mooy ci biir ndax Ahmed kat mi ngi ci biir xarit mu ne la turu muy waaw bu ñu demee ci biir kat bu ñu ko ubbee turu Ahmed moo nga fa léegi nañ ko jox lu mel ne Mamadou in xarit false mooy déedéet turu Mamadou nekk fa nga gis ne lii mooy lu jëm si wàllu liste am na yeneen waaye ñu ci ëpp solo muy yii nii pour lu jëm si buñ bëggee ajouter dara lu bees ci liste bi wala supprimer dara ci liste bi wala sax xool ba xam loolu mi ngi ci biir wala déet dafa laaj nag bu ne nga taxaw ci vidéo bi gaaw na lool waaye bu ci ne nga taxaw ci par benn ba miin ko boo demee bay lire yenn code yi wala nga koy bindal sa bopp te xam lii nii dina la dimbale bu baax a baax lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen nit abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh